شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi. بخيره ليس يفيد. asalaamaaleykum mbokk yi, nu def ak leeral tuuti rek ci wàllu weer wi ndax coow li bëri na ci, waaye day mel ne rek njuumte da ci amoon ba tax ñu jàppoon ne alxames ji mooy doon benn fan, waaye biñ ko saytuwaatee gis nañ ne loolu njuumte la. kon ajjuma ji mooy doon benn pan ci jumaadal uula muy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. benn pan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanu bés bi: yow yàlla na nga tàppe sunuy xol, yàlla na nga yéwénal diggante ñi am jafe-jafe ci sunu biir. allahumma allif bayna qulubina wa aslih daata baynina. allahumma allif bayna qulubina wa aslih daata baynina. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, teey def ndànk ci yàlla la bàyyi ko, waaye yàkkamti ak gaawtu ci saytaane la bàyyi ko. xadis bi Abu Ya'la nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: at-ta'anni min allah wal ajlatu min ash-shaytaan. rawahu Abu Ya'la. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h45, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. tisbaar 13h18, benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h18, ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. timis 18h44, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. gee 19h55, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h00, juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. di so 18h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi. بخيره ليس يفيد.